هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. état bu bi nga xam ne ci la nit jaar bi ko yàlla di amal te loolu nit ki daf ci war a jëlee gëm yàlla. alam tara xanaa gisu la yow Muhammad ilal lasina jëm ci gaa ñi nga xam ne yu jaadiloona dañuy dàggee sante fi ayaatillahi ci kéemtaani yàlla yi. yàlla ne xanaa gisoo ñooñu ñiy weerante ci samay kéemtaan annaa yusrafuuna naka lañ leen ëlbati. ñooñu mooy ñan allasina mooy ñi nga xam ne kazaboo dañuy weddi bil kitaabi téere bi mooy alquran mooy ñu weddi alquran wa ñu weddi bi maa la nga xam ne arsalnaa yónni nañu rusulanaa sunu yónent bii ci moom génn weddi diina lislaam. yónent bi liñ ko yónni mooy diina lislaam. diina lislaam boobu li koy jàngale mooy téere bi waaw kon ñoom weddi nañ téere bi weddi nañ lañ yónni yónent ba te mooy diina ji gëmuñ alquran gëmuñ islaam. yàlla ñooñu ñooy dàggi sant ci samay kéemtaan waaye fa soo fa yàlla mën a xel si nañuy xam tëkku la waaw danañ xam waaw kañ isil axlaalu ba nga xamee ne ceen ya fii a'naaqihim aji nekk la ci seen doq ya bu la neexee nga ne gëx ci olof aywa wa salaasilu ak ceen ya dañ leen di ceene doq ya takk loxo ya takk ko ci doq gi nga xam ne boromam nii rek lay man mais du man nii parce que ni ñu tekkee loxo yi boole ko doq gi bu ko defee yushabuuna ñu di leen diri fil xamiimi ca ndox mu tàng ma su ma yusjaruuna topp ñu taxal leen fi naari ca safara gis nga ko su ma xiila topp waxeef la ñeelan waaye yéen ay na maa kuntum ana la ngeen nekkoon tushrikuuna daan ko bokkaale ak yàlla ña ngeen doon jaamu jàppoon ne bu bis ni tey ñoo leen di rëmm ñooñu anañu an seen gaaña min dooni laay wëlis yàlla xaaloo ñu ne dalloo réer nañu xanaa wëlis ñu ñooñu de réer nañu gisuñu leen de bal bàyyi loolu sax ñun jaamuñu woon dara lam na ku nekku xoon naddu xoon daan jaamu yoon xam na njëkk shay an dara gis nga wax yi ni ñu weddi wante waaw ci fiq comme saaru masala bi ñoom ni ñu waxee fii xam nga dañoo njëkk a saxal ne doon nañ jaamu dara boo noppi ëlbatiku weddi ko ne jaamuñu woon dara mu nekk contradiction bu bàyyeekoo ci benn ay nit ci benn mbir fooy déggee ne doon nañ jaamu leneen mooy dallu xan na ana ña ngeen doon jaamu ne ñu koy réer nañu loolu muy tekki waaw am na ñu ngeen doon jaamu ñu ne lam na ko na doon loolu noo koy déggee ëlbatiku weddi at loolu moo tax ci fiq su ma la joxoon dara ne la joxal ma ko sëñ Daraame sëñ Daraame ñëw di ma ko laaj ma ne ko mais joxoon naa ko Touré ne ko na la ko jox Touré ñëw ne jox naa ko ko Touré bu ne jox naa ko loolu muy tekki mooy day tekki ne kon yow joxoon naa la ko boo ne jox naa ko li muy tekki mooy joxoon naa la ko ñu dem ba mu yàgg ñoom ne joxoo ma woon dara bu dee ci tilbinaar dañ lay xëy masala mu boo demee ci risaala da nga ko fa fekk parce que da nga saxal ne jox naa la bi nga ne jox naa ko loolu li muy tekki kon man jox naa la ko nga dem ba ci biir nga wit na yow joxoo ma woon dara gis nga ko ñoom dañ ne ana la ngeen doon jaamu te nekkul yàlla ñu ne réer nañu ëlbatiku ne jaamu mu woon dara c'est la ngeen wax de donc dañoo weddi lañ wax waaw moo tax léeg-léeg am na ay masala dama laa jox dara te bi ma la koy jox amul benn seede ne la joxal ma Daraame waaw ñu dem ba mu yàgg Daraame ñëw laaj ma ne ko joxoon naa ko Touré mu jox la ko
moo xaw turi na jox naa ko dara na jox ma ko yow ba ngay jox dara mi xamula ay seede man bi ma lay jox xaw ma ay seede gis nga ko masala mi day dañuy compliqué waaw bu kii jubul rek damay ñàkk parce que man maa la war a jox ko defee man kii lay amat affaire mais yow ñëwgut ca malgré que man génn na ci sama loxo kii moom nee na jox na la est-ce que man dana ma wóor ni moom moo wax dëgg wala yow yaa waxul dëgg waaw dara wóoru ci waaw moo tax des fois am na yoo xam ne isaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubuuhu wa lyaktub baynakum kaatibun bil adl dem ba ci wal yashhad aywa da ngay ut seede mais sinon rek mën na indi problème boo dajee ku jubul rek mu am problème aywa loolu nag moo doon xaw a ni doon masala mi dañoo wax ba noppi weddi bal bàyyi looloo aywa réerut lam na ku nekkuñ xoon na doxoon di jaamu min xam ne njëkk say ak dara ñun jaamuñu xoon dara sax nag aywa yàlla nekk saalika na ko noonu yuddillu noonu lay réeralee allahu yàlla alkaafirina way weddi gis nga ko toujours da ngay fekk yuddillu llahu alkafirin laa yahdi zalimin laa yahdi man wa musrifun murtab façon yu mel noonu mu mel ni yàlla moo la réeral mu mel ni yàlla moo la jubalut waaye ci biir wax ji lu tax yàlla réeral la parce que kaafir yi ismu mustaq toujours lay indi yàlla du wax mukk kasaalika yuddilullahu almuminin du am li annaka mumin waaye nag yow da ngaa nekk kaafir ba noppi yàlla fekk la ci sa kufru boobu nu mu koy déggee toujours da ngaa nekk kaafir mu fekk la ci sa kufru boobu réeral la su nga ko saalikum loolu seen bi ma kuntum ci sabab la ngeen nekkoon tafrahuuna di bég fil ardi ci suuf waaw bi xayril xaqi ci lu dëgg wa bi ma kuntum ak li ngeen nekkoon tamrahuna di saata gaayu yépp dëgg lay tekki waaye mbégte mu ànd ak rëylu mara moo faree kaw farax waaw mara moom day xàgg ci mbégte moo xam ne borom mën a tudd a téye boppam lu ñu tuddee mara waaw masalan xam na benn xew-xew walla ay wax loo dégg au lieu nga mën a téye sa bopp toog nga bu rek tëb waaw noonu nga def loolu mara la yow mënatu laa téye sa bopp mënatoo maîtrise sa bopp ba yaa ngee jaayu walla yaa ngi tëb di yooxu comme ni ñu ko gisee léeg-léeg bu yenn événement yi xamee ni nit ñi di def ci mbedd mi loolu mooy mara waa ji daal kontaan ba mënatul téye boppam farax nag waa ji mën na ci nekk te fekk du mu ngi toog waaw du def benn geste buy war ne dafa bëgg yàlla ne udxuluu dugg leen abwaaba jahannama bunti jahannama xaalidiina mbir ba ngeen di way sax fiha ci jahannama fa bi sa bon na maswal mutakabbiriina saxuwaayu wëy réylu yi waaw te mooy jahannama jooju ñuy wax li ñu dégg ci aaya boobu mooy yéemu ci mbiru weddikat yi nga xam ne dañuy weddi kéemtaani yàlla ba noppi di ci dàgge santé waaw naka lañ ëlbatikoo bàyyi dëgg ànd ak dëgg na mu reer na mu leeree danañ dégg ci aaya bi ŋàññ gu yàlla di ŋàññi dëgg bu ëpp danañ dégg ci aaya bi ŋàññ gu yàlla di ŋàññi rëylu ak mujj gu bon gi nga xam ne bokkaalekat yi danañ ko am fasbir muñal yow yonent bi inna wa'dallahi naka digab yàlla xàqun dëgg la waaw muñal fa imma benn nuriyannaka danañ la wan yow Muhammad ba'da lasi lenn ci li nga xam ne naa xay duum ñu ngi leen ko tëkkoo aw natawaffayannaka wala ñu faat la ñàkk ñu la koy wan lu ci mën takkoo fa ilinaa ci ñun dong yur joxoon na lees lañ delloo maanaam Muhammad muñal gis nga sa gaa ñi li ma leen di tëkkoo ñaar rek moo mën a nekk benn duma yi ma leen di tëkkoo danaa ko def ci sa kanam nga teg ci sa bët wala nga dem amaama koy def waaye na la óor ne dëkk tëkku bi moom du ñàkk soo demee it danaa leen ko def waaw benn nag ci sa kanam wala sa gannaaw
wala qad arsalna yónni nañu rusulan ay yonent min qablika lu la jiitu yow Muhammad kon Muhammad du yonent bu njëkk minhum am na ci ñoom yonent yi man koo xam ne xasas naa nettali nañ xale ko ci yow ab xisaam am na ñoo xam ne seen histoire nettalil naa la ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa minhum am na ci ñoom man ñoo xam ne lam naqsu nettaliñ seen xisa xale ko ci yow ñi nga xam ne ci nettali nañ seen xisa ñaar fukki yonent la ak juróom moo ñëw ci alquran 25 yonent la alquran tudd waaw wax seen histoire ñii wax na ci ñoom lu bari ñii mu wax ci ñoom lu tuuti waaw ñu am na ñoo xam ne tudd na leen lu bari ci alquran am na ñoo xam ne leen tudd bariwul bu dee ku mel ne yonent yàlla Moussa tudd na ko 136 fois téeméeri yoon ak fanweeri yoon ak benn ak juróom benn moo ci ëppale waaw ñaar fukki yonent yooyu ak juróom boo demee ci suratul an'am da nga fa fekk benn aaya mooy wa tilka hujjatuna am na fukki yonent ak juróom-ñett yu alquran tudd ci aaya boobu dajale leen mu des juróom-ñaar yi des nga xam ne tuddul leen ci aaya boobu mooy Idrisa Huud Suaybu Saali Sulkifli Adama yonent bi alayhi salaatu wasalaam juróom-ñaari yonent yi la tudd ci aaya boobu boo ko boolee ak fukk ak juróom-ñett mu jox la ñaar fukk ak juróom moo tax soo ko bëggee kii rek da ngay jëm jàngi aaya boobu mokkal ko waaw fi tilka hujjatuna minhum samaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun humu idrisu huudun suaybun saalihun wa kasa sulkifli aadamu bil muxtaari qad qutimu aywa boo mokkale ñaari wa yooyu rek mu dal di jeex aywa kon am na ci ñoom ñoo xam ne nettali naa seen xisa ci alquran am na ci ñoo xam ne nettaliwuma seen xisa ci alquran sax na ne yonent bi yónni na 124 000 yonent 124 000 yonent waaw mu la yónni ñaar fukk ak juróom rek la ci tudd ci alquran cent 124 000 waaw yonent yónni na waaw yàlla yónni na de la noo gàngat dama mën a jum lool waaw yàlla yónni na 124 yonent yàlla yónni na 124 000 yonent aywa gis nga ko wa maa kaana nekkut waxta nekk li rasul ñeel benn yonent an yatee muy indi bi ayatin kéemtaan ilaa bi isnillaahi ndara ci ndigalal yàlla ab yonent indi kéemtaan du róolam waaw déedéet def ay karaama def ay miracle du róolu yonent waaw bu demee ba def ko rek xamal na yàlla moo ko def ba noppi jaarale ko ci moom waaw moo tax kéemtaan miracle karaama kenn du ko bàkkoo waaw kenn du ko bàkkoo parce que ka koy def ba mu koy def dafa ñàkk pexe dafa dem ba sës doo ko def waaw moo tax doo dégg ñu tudd ko ñoom nit ñuy wax rek waaw ñoom dem nañ bay wax ne alkaraamatu mooy xaydul awliya ñoom loolu la ñu bind ci seen téere yi gis nga jigéen bu gisee baax ni mu koy nëbbee ñoom it noonu la ñuy nëbbee kanam dañoo dem ba sës amatuñ benn pexe loolu doo ko am mais fépp ñu ngi am pexe la du am parce que sëkkëre la bu la yàlla defal doo ko weer ci mbedd bi ak ñoom xam nañ kon ab yónnent du indi kéemtaan lu dul ci ndigalal yàlla waaw wax naa fi keroog léeg-léeg nit bëgg daraja bëgg mbooloo xoote wilaaya dana ko dugal ci mu bëgg a indi kéemtaan maanaam li ñu tuddee
xam nga nag laa ko tudde bu dee ci arab ñu ngi koy tudde iddaa waaw wane ne moom dafa am ay karaama dafa am kéemtaan comme suñu waajooju nekkoon suñ njëkk boobu la mu daan wax billaahi malaaka gaaw démb daal bi maa yóbbu xaras dem nañ ba aras ñu dellusiwaat waaye xobi bentek bi doon yëngatu sax dalagu ngelaw liy ngelaw xobi bentek bi yëngatu toujours nga naan bi malaaka bi nu yóbbu xaras dem na ba wàññeeku ñëwaat te xob yi sax dalu bëgg a wan nit ñi ne moom day dem aras di ñëw waa ji de billaahi démb laa waaru mu ne ak démb daal bi ñuy waaj dem xaras yàlla xebal jibril muy ñu jël si mu ne gis nga papa diw rek ni mu diibee dañ koo xaar ba xaddi mu ñëw jibril tàmbali koo wax rek mu dóor ko mbéj xaw naa luqi bët ba ñun ñoo ca jaar ci diggante ba nit ñi dañoo dof da ngay dégg woote wilaaya ay la sëñ boo wax taalibeem ba bul wootee wilaaya ne kon doo ko xam waaw sëñ Adi Touré ba muy tagg sëñ Abdou Xasis ci xasidaam boobu ne ko bul wootee wilaaya ne kon doo ko xam wilaaya ku koy woote doo ko xam aywa ma kaana li rasulin an yatiya bi ayatin illa bi isnillah fa isaa jaa bu ñëwee amrullahi ndigalal yàlla xudiya xàtteef bil xaqi dëgg waaw su ndigalal yàlla ñëwee nag ñu dal di xàtte te dëgg rek la ñuy xàtte wa xasira perte hunaalika foofee al mubtiluuna yàqkat ya ñoom dañuy perte projet bi aywa allahu yàlla jaxala def na àll si mooy ki nga xam ne jaxala def na lakum ñaxal leen al anxaama jur yi waaw yàlla moo leen defaral jur yi aywa muy xar bëy nag gëlëm li tarkaboo pour ngeen war min haa ca moom gëlëm dañ koy war wa takuloon ngeen di lekk min haa ci moom aywa ñoom yi ma wax noonu yëpp dañ leen di lekk muy xar bëy gëlëm nag yëpp dañ leen di lekk waaye nag gëlëm lañ ci war waaw xam na leneen lu ñuy war te dee su ko lekk muy fas yi mbaam yi aywa wala comme ñeexal na leen fiyaa ci jur yooyu manaafi'u ay njëriñ am na ay njëriñ yu bari yu ngeen ciy jëriñoo ca soow ma ca meew ma ca yàpp wa ca der ba ca kawar ka waaw mooy xar yooyu nga xam ne dafay am leen bi ñuy ko wat am na yu ñu koy liggéeyee kon am ngeen ay njëriñ yu ngeen di jëriñoo ci jur googu wali tablaxu ak ngeen jot xaajatan soxla fii sudurikum bu nekk ci seen dënn yi alayha ci kaw jur yooyu te jur yooyu xam na yoo xam ne man ngeen koo war dem doxi seeni soxla bi ci sa xol bi nga war fas wi dem doxi ko wala nga war gëlëm gi dem doxi ko waaye wali tablaxu la luqu alayha maanaam nekk ci kaw jur ya ngeen faj xaajatan bokk ne fii sudurikum wa tu'maluuna des na leen sëf mooy waaw boobu ngay boole ak tu'maluuna des na leen sëf alayha ci kaw jur yi waxalal fulki ak ci kaw gaal yi bu ko defee gaal yooyu da ngeen ci war yéen di ci sëf seeni bagage naka noonu jur yooyu léeg-léeg ngeen war ci yéen sëf ci seeni bagage ayo alayha wa alal fulki benn question la boo xam ne uti nañ ci naxu baat boo ko jaree ak benn xarfu jar bëgg ca atif dangay baamtuwaat xarafu jar wa alayha maanaam bu fekkee damir la parce que ala dafa dugg ci damir doo mën a wax wal fulki alayha wal fulki ñu ne ismu saahid duñ ko atif ci damir kon alayha wa ala nga baamtuwaat ala bi doo ko wax fulki waaye au lieu nga ne wa alayha wal fulki parce que boobaa fulki dañ koy atif ci xaa bi te damir la kële ismu saahir la boo demee Malik wax na ci masala boobu wa yurikum dana leen wan moom yàlla ayaat yi ay kémtaanam fa ay ayaatin laahi ban kémtaan ci kémtaani yàlla yi tunkiroona ngeen di weddi yàlla dana leen wan ay kémtaan yu bëri ci ay kémtaanam waaw ban ngeen ci weddi nag ndax kémtaan bu mu indi am na dëllil am na firnde bu koy saxal li ñu déggee ci aay yooyu mooy war bu ñu war a muñ woote dëgg ak jëfee ko ba kër yàlla xatti
danañ dégg ci aay bi ne ay kéemtaan ak ci karaamam duñ ko jox kenn lu dul ci ndigalal yàlla ay parce que yàlla moo koy joxe. danañ dégg ci aay bi ne am na ci yonent yi ñoo xam ne yàlla nettali na seen xisa waaw te wax naa fi sànq ne ñaar fukki yonent la ak juróom am na ci ñoo xam ne waxut seen xisa seen histoire nettali ko loolu nag du dàqaxanteeg leeral seen nombre naka lañ toll ndax solo nañ benn hadiis jëlee ko ci Abu Sarin al-Xafaari radiyallahu anhu ci musnad imaamu Ahmad mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na maanaam Abu Sarin nee na dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu laaj ko ne ko yonent yi naka lañ toll maanaam ambiyaaw yi mu ne leen téeméeri junne ak ñaar fukk ak ñeent waaw kon ci foofu la ñuy sukkandiku ne téeméeri junne lañ ak ñaar fukk ak ñeent mooy 124 000 kon bëri na lool bëri na lool. danañ dégg ci aay bi yàlla fàttali gi muy fàttali nit xéwal yi mu ko defal ci wàllu jur nga xam ne daf koy jëfandikoo ci lekk di ko jëfandikoo ci war yàlla ne afalam yasiru ma ñoom xanaa dañoo doxul fil ardi ci suuf fa yansuru ñu xool kayfa kaana naka la nekkoon xaqibatu la siina mujj gaa ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon yàlla ne xanaa dañoo voyagé wut dañoo warut ci suuf ndax ñu gis ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon ay fan lañ mujjee kaanoo nekkoon nañ asada di gën a tar minhum ci ñoom ak asada di ëpp minhum ci ñoom wa asada di gën a tar quwatan doole wa asaaran ak jéqi fil ardi ci suuf ñooñu bu dee doole ñoo leen ko ëppale woon bu dee luñ liggéey ci kaw suuf dundal suuf ci ay tabax ñoo leen ko ëppale woon ci wàllu mbay ñoo leen ko ëppale woon te yàlla duma na leen te fa maa ax naa jëriñut xanum walis leen maakaanu lañ nekkoon yegg si bu di ko fàggu waaye loolu ñu amoon ci wàllu matériel wàllu koom-koom ba mbugalam yàlla ñëwee loolu mënul leen a jëriñ dara falamaa jaatum ba nga xamee ne ñëwal na leen rusuluhum seen i yonent bil bayinaati ànd ak layu leer naññi farihoo dañoo kontaan di rëylu bi maa indahum lañ yore minal ilmi ci xam-xam waaw xam-xam bañ yore moo leen jay ba ñuy ko ndamoo wa xaqa wàcc bihim ci ñoom maakaanu lañ nekkoon yastasiuna di saboote bii ci moom lañ doon yëjj ak di ko saboote loola këpp ci seen kaw falamaara aw bañ gisee ba sanaa sunu mbugal xaalu ñu ne amanaa gëm nañ bilaa ci yàlla wahdahu moom dong wa kafarnaa weddi nañ bi maa kunaa lañ nekkoon musrikin di way bokkaale bii ci moom waaye foofu ngëm dootul am njëriñ dem ba jënoom mbugal mi nga ne gëm naa yàlla kese lépp lu ma doon bokkaale lu dul yàlla weddi naa la dootul am njëriñ falam yëkku nekkul yan fa moom di leen jëriñ imaanuhum seen ngëm lamaara aw bañ gisee ba sanaa sunu mbugal yàlla ne bañ demee ba jënoom sunu mbugal seen ngëm yàlla ga jëriñatul sunnatullahi yàlla doxal na ko ab doxal waay waay wala mooy doxalab yàlla allati bi nga xam ne xad xalat weesu na fi ibadihi ci ay jaamam yàlla ne lii mooy doxalinu yàlla ci ay jaamam moo dina bu demee ba wàcci mbugalam nga doog a gëm du ko nangu waay wa xasira perte na hunaalika foofee alkaafiruuna way weddi yi waaw te la leen tax a perte mooy weddi gañ weddi li ñu dégg ci aay bi mooy yoonal nañ tukki ci réew yi ngir gëstu wàllu xam-xam histoire ndax nga mën caa waaroo beneen dégg ci aay bi ne force matérielle du jëriñ boroomam saa yoo xamee ne mbugalam yàlla ñëw na li ñu dégg ci aay ba léegi moo di doxalinu nit moo di ne les matérialistes mooy ñi nga xam ne matière lañ gëm toujours matière daf leen di nax parce que ñoom dañu jàpp ne lépp dafa dépendre ci matière lépp loo jëm ci wàllu spiritualité ñoom dañ koy teg fële waaw boo leen ko waxee sax duñ ko gëm waaw am na ñoo xam ne gëmuñ lépp loo xam ne li ñu tuddee maa war a attabia mooy métaphysique ñoom dañ koy weddi lépp loo xam ne mënuñ koo jot ak les 5 sens dañ koy weddi waaw ñoom matériel rek lañ gëm. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا